بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي mbokk yi ñuy seetaan fii ci Infoline TV ñu ngi leen di ziyaara di leen baalu xaq di leen baal xaq di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu del si waat fii tey ci seen émission bu am solo bi di xam sunu diine ngeen di ko am ayu bés bu jot di ci ànd ak seen xarit seen soppe Oustaz Massamba Ndiaye tey ñu dellusiwaat fas yéene fàttalante lenn ci suñu wàllu diine ñu tànnoon tey nag ngir xam lan mooy imaan lan mooy islaam awalan lan mooy imaan lan mooy ihsaan ngëm yàlla doonub jullit ak rafetal ak lenn ci màndargay bésu penc la ñu bëggoon a waxtaanee tey incha allah ñi ngi sukkandiku nag suñu waxtaan ci benn xadis bu siiw ñu koy wax xadisu Jibril boo xam ni Seydina Omar moom moo ko nettali Omar dafa nettali ci benn xadis boo xam ni foofu la ñu yonent bi ak Jibril mi nga xam ni malaaka la foofu la ñu jàngalee jullit ñi lan mooy islaam lan mooy imaan lan mooy ihsaan Umar ibn Xataab moo nettali mu ne dafa am bés ñu toog ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoom saxaaba yi jékki-jékki rek am jenn waay ju tëll ci seen biir ñoom kenn xamu ko ci waa ji daal jékki-jékki ni rek ñu seen ko Umar nee na baynama nahnu julusun inda rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam nee na bi ñu toogee ci kanamu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam benn bés istalaa alayna rajulun shadidu bayaadi thiyaab nee na jékki-jékki rek jenn waay ne tëll kenn xamul ban boor la jógee shadidu bayaadi thiyaab nee na yëre yi mu sol mi ngi weex tàll moom waa ji mu ne shadidu sawaadi chanri ñuulaayu kawar gi dafa ñuul ba àgg ci kukk moom waa ji Umar nee na waa ji boo ko xoolee laa yura alayhi atharu safar doo gis ci moom benn jeexitu tukki doo gis tànk yu pënd doo gis tànk yu weex gisuñu ñaq ci moom kenn gisul ci moom luy may ni waa ji dafa dox lu sori wala dafa sonn wala moom daal jékki-jékki nañ gis ko mu sol yëre yu weex tàll kawar gi ñuul kukk mu rafet lool taqul tilimul Umar nee na waa ji ñëw di jéggat nit ñi di xuus ci biir nit ñi xatta jalasa ila nabi sallallahu alayhi wa sallam ba mu toog ci kanamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waa ji dafa ñëw xuus nit ñëpp ba ci kanamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn joxoon ñu ko ne ko kee moo yonent bi waaye yonent bi nag macha allah ku ko mës a gis di nga xam ni kii yonentu bi yàlla la da nga koy bañ baa nga nangu ko rek nee na waa ji ñëw di xuus ba ci kanamu yonent bi daa ji toog ci kanamam yamul ci toog rek mu ne fa asnada rukubatayhi ila rukubatayhi dafa jël ñaari óomam sësale ko ak ñaari óomu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu foog ni fa lay yem mu ne wa wadaa kaffayhi ala faxizayhi mu jël ñaari loxoom teg ko ci ñaari lupp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy ñaari pooju yonent bi kon dafa sësale ay wóomam jël ñaari loxoom teg ci kaw Seydina Muhammad jàkkaarloog moom face à face Umar nee na ñoom ñu ngi toog rek waa ji jékki-jékki commencé di laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yaa Muhammad axbirni anil islam yow Muhammad wax ma expliquer ma lan mooy islaam yonent bi ne ko bankal sa baaraam ma limal la
islaam daal an tashhada an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah da ngay wax ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. iqaamu salaati moo ci topp muy taxawal julli. itaau zakati moo ci topp muy joxe azaka. sawmu ramadan moo ci topp muy woor weeru ko. xajjul bayti aj màkka ci boo ko mënee benn yoon. ne ko juróomi poto yi mooy poto yi nga xam ni moo tëye islam kuñ ko proposé nga d'accord nangu ko bu boobaa doon nga jullit. waa ji bi leen ci bi tontoo loolu mu ne ko sadaqta mooy wax nga dëgg. Umar mi nettali xadis bi nee na ñun fa ajib naa ñun dañoo yéemu ci saa si ci waa ji. lu la yéem Umar mu ne waa ji kat yasaluhu wa yusaddiquhu mooy laaj yonent bi bu waxee mu ne ko dëgg la kon dafa mel ni waa ji li muy laaj yonent bi moom xam na ko. nee na yonent bi tontu ko mu ne ko wax nga dëgg daal di koy laaj beneen laaj. yaa Muhammad yonent bi ne ko labbayk mu ne ko axbirni anil iman wax ma lan mooy ngëm yàlla lan mooy islam la ko laajoon lan mooy jullit léegi nag nee na ko lan mooy ngëm yonent bi ne ko ngëm daal juróom benni poto la am. an tu'mina billahi mooy da ngay gëm yàlla gëm ni yàlla moo la bind yàlla nga war a jaamu lu fi am yàlla la. wa malaikatihi nga gëm malaaka yi gëm ni malaaka yi ay mbindeefi yàlla lañ yu yàlla bindee ci leer du ñu lekk du ñu naan du ñu nelaw du ñu mooy yàlla. bañ a bokk ci yéefar yi daan wax malaaka yi doomu yàlla lañu. dangay gëm yàlla muy benn poto. wa malaikati yi gëm malaaka yi ay mbindeefi yàlla lañ yàlla moo leen di sant ay mission yónni leen kenn ku nekk ak lam la sant. am na ci ñoo xam ni dañuy jël ruux yi ñoom loolu la leen yàlla sant. am na ci ñoo xam ne wàllu ngelaw li am na ci ñooñ wàllu taw bi am na ci ñooñ wàllu gàncax gi am na ci ñoo xam ni dañuy ànd ak nit ñi di leen aar am na ci ñoo xam ni di bind jëfi nit ñi mooy seen mission kenn ku nekk ak lam la sant nga gëm malaaka yi ci ñii ñu ko waxee. wa kutubihi mooy ñett mooy nga gëm téere yi téere bi ñu wàccee ci Isa nga gëm ko bu ñu wàccee ci Daawuda nga gëm ko bu ñu wàccee ci Seydina Muhammad nga gëm ko nga gëm téere yi yàlla wàccee jox ko ay yonentam nga gëm ni yii yàlla moo leen ko jox. wa rusulihi nga gëm yonent yi rawatina ñun xeetu Seydina Muhammad amuñu sañ-sañu weddi benn yonent ñun yonent yépp la ñu war a gëm. yàlla waru ñoo weddi benn yonentam ñépp la ñu war a gëm kenn ku nekk ci beneen diine amaana kooku xëy na am na sañ-sañu weddi Seydina Muhammad waaye ñun xeet Seydina Muhammad amuñu sañ-sañu weddi benn yonent ñun daal laa nufarriqu bayna ahadin waru ñoo teqale benn yonent ak moroma. kon nga gëm yonent yi gëm ni ay mbindeefi yàlla lañ waaye yàlla ñoo leen tànn yónni leen ci nit ñi ngir dog lay digganteem jaam ñi ak yàlla ëllëg bu kenn ne yàlla waxul woon dara. kon wax naa gëm yàlla gëm malaaka yi gëm téere yi gëm yonent yi wa tu'mina bil yawmil qiyaam gëm yawmal qiyaam bis bu mujj bi nga gëm ni am na noo koy gëmee da ngay gëm ni dee am na biir bàmmeel mbugalu bàmmeel am na wala laaju bàmmeel am na dekki am na jéggi siraat am na teg balance di peese jëf yi am na dem aljana dem safara yooyu yépp am na loolu mooy gëm yawmal qiyaam te bañ a bokk ci yi nga xam ni li ñu jàpp mooy bu ñu deewee rek jeex na. gëm yawmal qiyaam mooy juróomeel bi wa tu'mina bil qadari xayrihi wa sharrihi nga gëm dogal bu neex ak bu naqari yépp ci yàlla lay jóge. bu la yàlla mayee tuut tànk ngay tudd nga kontaan lool nga gëm ni yàllaa ko dogal. bis bu yàlla jëlee kenn ci say mbokk mu ñu ne faatu na nga gëm ni yàlla moo ko dogal. boo amee gëm ni yàllaa ko dogal boo ñàkkee bu ko jiñ kenn nga gëm ni yàllaa ko dogal. lii mooy tu'mina bil qadar xayrihi wa sharrihi gëm dogal bu neex ak bu naqari wéradi am ñàkk lépp yàlla moo ko dogal. yonent bi tontu ko ne ko juróom benni ponk mooy ponki ngëm waa ji daal ne ko wax nga dëgg. ñetteelu laajam waa ji daal ne ko axbirni anil ihsaan wax ma lan mooy rafetal.
yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko al ihsaanu an taabuda allaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak. ihsaan daal rafetal mooy ngay jaamu yàlla di ko jaamu ba jàpp ni yàlla yow yaa ngi koy gis. comme liggéeykat bi ki ko sant li muy liggéey bu taxawee mu di ko gis ni muy respecté liggéey bi booy julli nga jàpp ni noonu yàllaa ngi nii muy gis. koor gi nga jàpp ni yàllaa ngi nii mbooleem jëf booy jëf nga jàpp ni yàllaa ngi nii maa ngi koy gis mi ngi nii ni nga koy rafetalee boo nekkee ci biir ak ci biti yépp nga jàpp ni yàllaa ngi lay gis. fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka boo ko gisul nga jàpp ni moom mi ngi lay gis. patron bi ni emprunté yi roñ leen birig yi taxaw di leen xool dañ naan suñu patron gi ne kon nañ leen respecté liggéey bi waaye même bu fa nekkul def fa benn caméra de surveillance ñoom gisuñu patron bi waaye dañuy xam ni patron bi mi ngi leen di gis bu boobaa daan ko roñ nam leen ko sante. kon jaamu yàlla li fekk àggoo foofu amagoo ihsaan mooy si biir ci biti foo ne nga jàpp ni yàlla bëtam mi ngi tegu ci yow kon lépp looy def di nga ko rafetal bu dee wax la bu dee jëf la. yonent bi nii la ko misaalee an taabuda allaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraah fa innahu yaraak. mu ne ko wax nga dëgg daal di koy laaj nag laajam bu mujj ne ko yaa Muhammad axbirni ani saa yow Muhammad wax ma yawmal qiyaam kañ la ak fan la ak naka la. yonent bi ne ko mal mas'uulu anha bi a'lam min as-saa'il. yow mi nga xam ni yaay laaj yaay mas'uul bi wala boog man mi ñuy laaj may mas'uul bi yow miy laaj yaay saa'il bi man mi ngi koy laaj ak yow mi ma koy laaj ñoo ci bokk yam xaw ma kañ la yawmal qiyaam comme ni nga ko ñàkk a xamee. yonent bi daal li mu wax waa ji mooy maag yow a ci yam yawmal qiyaam xamuñu kañ la. waa ji ne ko axbirni an amaratiha kon wax ma ay mandarga yoo xam ni su ma ko gisee xam ni yawmal qiyaam jege na ñu ngi ci mujjug jamono. yonent bi ne ko bankat sa baaraam lii de saa yoo ko gisee xamal ni yawmal qiyaam jotagul de waaye jege na. an talidal amatu rabbataha bu jaam bu jigéen jaamu bu yàlla bu jigéen juree sangam yaay jur doomam doom ji wëlbatiku yilif yaayam. bu ne yaasa la ñuy togg moom la ñuy togg bu ne nangam la ñuy def ci kër gi moom lañ fiy def bu ne seen sangam la ñuy jàpp ci télé bi moom lañ fiy jàpp lu mu wax yaay ji ne ko d'accord. jur sa doom wëlbatiku yilif la an talidal amatu rabbataha bu jigéen juree sangam àdduna baa ngi bëgg a tukki. ne ko bankal sa baaraam wa an taral xufaata al uraata al aala ria asha yatataawaluuna fi lbunyaan. bis boo gisee alxufaata mooy ñi daan fàndaañu ñi daan def tànki neen. al uraata ñi nga xam ni dañ daan rafle amuñu woon yëre yu bari. al aalata ñi nga xam ni ñàkk lañ defoon amuñu woon. ria asha ñi nga xam ni sàmmkatu jur lañ woon nga gis leen tey yatataawaluuna fil bunyaan ñuy njëkkalante di concours ku gën a gudd bâtiment. yonent bi xasu leen de dafa wax ni ñii dañoo doylu woon ba tànki neen doyoon na leen bëgguñu woon sax ay dàll. alxufaat al uraata dañoo doylu woon ba yëre yu bari ittiwoo wuñ ko woon bu ñu amee benn mu doy leen sëkk buñ ko amul sax yam ca koddaay ga ñu am. al aala al fuqara mooy ñi ñàkk ñi nga xam ni amuñu woon lu ne gàññ lu tuuti daf leen daan doy. rian asha ñi nga xam ne dañoo dëdd woon àdduna ba sàmm jur la ñu defoon muy seen métier soxlawuñu leneen lu dul sàmm seeni jur ñu lekk ci ñaxu yàlla bi ñu dunde ko mu leew leen doom. nee na ñii nag dem ba nga gis leen nag tey ñu bàyyi loolu yépp ñu doylu woon tey ñu ñëw yatataawaluun
fil bunyaan ñuy xëccoo di njëkkalante di concours ay bâtiment yu gudd ku ne naan sama R+1 ki naan sama R+2 kii naan sama nee na bis boo gisee lii àdduna baa ngi bëgg a tukki. ci benn xadis yonent bi wax na ci yeneen i xadis yeneen i mandarga yoo xam ni mandarga bisu penc la bokk na ca nit ki bu demee bay romb luy lore ci yoon bi te du ko jël romb xottu butéel dég xeer bu mën a gaañe nga jéggi ko bàyyi ko fa loolu mandarga la ci àddina baa ngi bëgg a tukki. nit ki dem ba ku mu xam lay nuyu ku mu xamul du la nuyu bu rombee ku mu xam nuyu ko ne ko asalaamaaleykum bu rombee ku mu xamul du ko nuyu loolu mandarga la ci bisu penc ni mi ngi bëgg a ñëw. naan sàngara bu baree mandarga la ci. góor nga gis benn góor juróom fukki jigéen topp ko loolu mandarga la ci. njaaloo tasaaroo loolu mandarga la ci. kon yii ñu wax yépp boo seetloo ci jamono bi am na kon sikki sàkka nekkul ci aaxiru zaman la ñu nekk. bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tontoo waa ji lii kon wax na ko ñett wax na ko pour nga nekk muslim da ngay am juróomi ponk mooy wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah di julli du woor joxe azaka dem màkk nga nekk muslim. muslim mu'min moo ko gën a foor pour nga doon mu'min da ngay boole juróom benn gëm yàlla gëm malaaka yi gëm téere yi gëm yonent yi gëm yowmal xiyaam gëm dogal bu neex ak bu naqari yooyu yëpp nag bi leen gën a foor mooy di def ihsaan doon muhsin kuy rafetal nag li la koy may mooy sa jaamu yàlla àgg ci looy defati nga yëg ni yàlla mi ngi la tiim di la xool di contrôler sa borom si biir ak si biti kon ñett yi ñoo toppante bi mu ca noppee la ko soog a wax mandarga yi bisu penc yi bi ko yonent bi tontoo waa ji jug dem su man talaqa waa ji jug dem Umar nee na waa ji bi mu laajee bañ tontu ko mu jug dem nee na fa labisa maliyan yonent bi toog ab diir kenn waxul saxaaba yi ne pat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne pat di leen xool ba yàgg yonent bi daal ne yaa Umar atadri man as-sa'il ndax xam nga ki nga xam ni moo doon laaj ki doon laaj ndax xam nga kan la Umar ne ko allahu wa rasuluhu a'lam yàlla ak yonentam ñoo ko gën a xam Umar atadri min as-sa'il ndax xam nga ki nga xam ni moo doon laaj kan la Umar saxaaba yi lii am njàng la woon ci ñoom maam jàng la ci ñun ñu xool saxaaba yi ni ñu daan def lu leen yonent bi mës a laaj même buñ ko xamee dañ ko koy delloowaat kon yow miy jàng métier dem ci atelier bi bul wan sa patron ni xam naa lii mel ni ko xamul dara bu la ko wanee amaana nga am loo ci yokkoo yow miy jàng xam-xam noonu looy ut ci nit bul dem di ko wan ni xam naa lii ak laa bu boobaa day téye la mu xam mel ni ko xamul dara mu wan la lam ci xam nga wala ak la nga xam jëfe Umar daan ne allahu wa rasuluhu a'lam yàlla ak yonentam ñoo gën a xam ki fi ñëwoon yonent bi ne ko huwa jibril ki fi ñëwoon jibril la ataakum yuallimukum diinakum dafa ñëwoon pour xamal leen seen diine li mu doon laaj du pour moom mais pour yéen ñi fi teew ngeen xam ko sahaaba yi ku ne commencé di ger su naan fan la jaar fekk mu ne mes ñoom amoon nañu sens gis malaaka nii kon mbokk yi bis ni tey ku xamul woon war nga fee jaare xam ku xamoon war nga gën a fàttaliku islaam iman ihsaan ak yawmal qiyaam kenn mënta xam kañ la waaye mën nañoo xam ay mandargaam kon jibril daal ñëwoon na jàngal saxaaba yi ñu di ko jottalante ba mu agsi si ñun kon nii la xadiisu jibril tëddee yàlla ñu yàlla defal jàmm defal ko mboolem jullit yàlla ñu yàlla may ñu doon ay muslim dëgg-dëgg yàlla ñu yàlla may ñu doon ay mu'min dëgg-dëgg waaye yàlla ñu yàlla def tamit ñu doon ñoo xam ni muhsin la ñuy doon dëgg-dëgg mandarga bi su penc yaa ngi nii kenn ku nekk da nga xool ba xam ñu ngi ci tollam déet kon bu nekkee toll nañ ci nag li ñu war mooy ñu waajal ko tukki boo xam te ni nii ñëppay dem kenn du tardé te kat wax naa ba tey Tuuba ñi fay dem at bu jot du tee saa yu ñuy dem ut yóbbal Tiwaawan ñi fay dem at bu jot du tee saa yu ñuy dem ut yóbbal Màkka ñi fay dem at bu jot saa yu ñuy dem ut yóbbal te kenn ku nekk fa nga jëm xam nga ko
yowmal qiyaam gañu xamul nag nga xam ne ña demoon ñëwaguñu foo gën a yayoo yóbbal loo fa yóbbu ci yóbbal doyul yóbbal ba fa gën nag mooy at taqwa te mooy ragal yàlla yàlla ñu yàlla may ragal yàlla. mbokk yi ñu ngi teg fii suñu baaraam di ñaan yàlla mu defal ñu lépp luñ fi jàngee yàlla nañ ko xam lépp luñ fi xamee yàlla nañ ko mën a jëfee lépp luñ ci jëfee yàlla nañ ko yàlla nangul ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. yàlla nañu yàlla boole ci ñuy dégg wax xoolu ci gën a rafet ñu topp ko. in uridu illa al islaha mastata'tu wa ma tawfiqiya illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unibu wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. bismillahir rahmanir rahim. iqra bismi rabbikal ladhi khalaq